fa problème la waaw kurwo mo joge bir daru jëm sangap waaw kurwo la waaw té lima ci wax kurwo rayna ay nit ah buy taw kenn ñu boko fenn di jallisi kenn xalatuko sax kenn xalatuko xoot ñun wa dëkk bi ñëwul suñu wëñ diko rabu pour jëm wañu dole ndox bi rayna fa ay fas yebul ay seret ci dex gam gi bi gaay ni projet piment bi ñu dama len ni soy defar boy defar nit war nga set li nga xamni moy gëna ci fi nga taxaw ci daru mbab bu fekk dañ am problème yuon ñu def la rara même baxna sax da dëkk bi ñari dañ ci bëna fa ci wu waye da ron baxi ñu jëlé yoon bi daru mbab mu dem sangap chamene dem mil na sama dem ñoro lolu mo nekk yoon bo xamni ba tay kam nga fa nekk rek kemaani suñu borom la moy kamb gogou non gu mag la ta man waxo naane su fekkone amon nañ maire yo xamne amna ay partenariat wala bëgg nañu liggey wala seen gox ñor na len dañu wara ut ay partenariat dañu ut ay marissage ndaxam taw mi jar ci xurwo nonu ndaxam taw mi jar ci xurwo dañu def bassin de réserve bassin de rotation biñ ko defé ñom bu ndox ma ñi falay falay ta d'accord dañu yefa bu ndé ba nor ñu ut ay tiwa yu def ki yo xamne jigéñ ñi duñ taw ci kër yi wala ci grand place ak goor ñi di man dafa bay nor di am seen wolsek fofu mais dañ ko bay ndox mu jall rek dem ak fa nga am programme xurwo rek ma dund wi kuro won ba ndox mi dal bu ñew dañ koy baye mu dem ta ca dex ga la jëm ci dex gambi ga la jëm boru gambi la jëm boru gambi sanjal waaw d'accord legui daru amna xam population bi xawna fa bari ma sha Allah mais est ce que amna marché bo xamne ñi ñafay jaay dañ mëna jaay li ñi jaay ñey duguri dugu sen dugu parce que gis na fa melni mbar mo xamne def nañ ko fa mu don mbar mu mag mo xamne marché la may niru marché marché la bo xamne dañ ko fa def mer moko fa def wala yeen wa dekk ba yeen daru ci kanam yeen ko fa def jeur jeuf trop mom lan moko fa lan moko yeen ya may lañ loxe ma ngi jire sa to buguma tere waw ndax dama lañ luma neex duma sawar tontu marché bobu wa marché bobu wa 2019 waw dama lañ waxone suñu fekke gumba dafa bëgg marché daru mbap waw dekk bu upp population ci commune bi dañ ñu ngi jaay parcelle ñu ngi jaay ay parcelle nañ dem jël lu mat ñent pack wala juroy pack dem ne fi may marché bi kep ku def ngay dem day ndeg ñu jël ben koñ bo xamne ab beto war lon fañu dara def ben mbar so xamne 12 sur 6 la 12 mètres yene côté 6 mètres la 2019 ba 2023 5 ans mbar mu mëntu paré paré gul batay mbar mu dama 1 mois ci ngi war mëna liggéey jox borom tiabi mbar mu seen paré na dé mbar lu ba paré nañ ko santi wa xana ñaka santi gi mais gis na né mom paré xam tay mbar ndëg liggéey bop tay bu don taw man baba ko rel ni dañ ko defer bañ ko defé liggé ba baxut ma dem am ñuma wo ñew suma kër wojima ma dem vidéo ko nañ ko liggé rafa ci ko baxut afi normalu ñu dem sansé wat ko mané len population bu yoko da ngay xol lu mengur nga jox ko daru mbap du ab koñ bi ñew da len jox lu tuti man dama né mère né ko programme am dëkk bo xal lañ fi jaay jigéna juñé pak daru mbap bam jax tag amul fi wona fi marché la amul fiñu wara fi marché la légui légui table sosu non bo jëfël ba fukki nit juroom war 20 personnes mu fess ta dëkk bo xal ëpp nañ ñent juñu de mar ba fan lañ jëm fuñu jëm la xamul dañu mujj gën dëkk bi dañu jëne dëkk yi dañu wara prévoir marché ci dëkk bi ne bu ñu dëkk pak yi parcelle bi ne pour marché la dëgg la am fotoy de garé am fassé de garé fu lo am yëpp ñu préparé ko fa mais dañ jaay ba dëkk bi jaar tak ba tay am fuñu préparé marché kon dëkk bi légui amul espace bo xamne man na am place publique dal amu fa amul ben espace lu sama mamé baye wax sama baye moy place jakki waaw fudul fofu jaane pak yëpp ba pak yi jaar ñan ñoo jaay pak yi ah mère ñoko ñoo jaay ci non mère jaay ko yeen ñafa dëkk yeen ko jaay xam nga ñaar raf ci am mère dina ñëw jaay seen tool yi seen pak yi ne seen biir dëkk mère ñëw jaay ko ben ngeen and ci di liggéey ak mère di dil ak mère bi en tout cas dal d'accord ngeen xam nga man Babacar dafa am lu am lo xam dama ko don wax waaw su fekke wal dekk bi ñom dañ tok bëgg am fuñu dekk am ñoo seen diko dafa xat ñu ne kon ñun lay outil daf demande pour ñu joni fuñu dekk yaay deg la doon yoon tay deug tay jaaru ñu ne ñi ñoo bëgg pak ñu sét leen yam ci manam ñu lotiser leen ñu lotiser leen 100 personnes ñu bëgg parcel waaw seen tek way ak alu bi am lu mat 100 personnes bëggat ñu def lañu dire dañ na juroomi témer nit ñu bëgg pak par exemple ñu ne plan bang ni ñew nañ waay so dem lañ jaay ëpp na juñé pak ñu ko la jaay 27 minutes juroomi juñé ñen témer te bu la jaay joxul le keuy amu kenn kuñu ko dar mbap na la pak yi jaay joxul le keuy man gisumako ta man amna awma keuy yow ben keuy giñ la jox man Babacar lo ak ko la ko dar mbap laaje nga dem dar kuy won pak nga jaay am nga keuy bi la jox ku la jaay
man mère ba jay ndax samba gey ñoron laaj so ñom samba gey deb samba gey mom moy kan moy premier action maire gumba gey action maire gumba gey maire ngayen moy maire bu ngayen sama buñ ñewé ne dañ day pakki man la ba xamone so jay ñun la so rusi ba nga ni woné nga ne fay nga yow ëlëk buñ ñew dara jox sa kay la la déssa la wala na kay bi la joxone xay ba nga fayen sa kër ku nga ni yoyep amu ci yoyep gisuma ko man ki amna ba awuma gisuma ko mom souci dal manam nañ wax ji dañ doon taxaté souci comme ambulance nañ ma bal xam ci taxal nga dañ ko do frex ngay wax xam dama do ma taxuma daru mbap du dekk buñu buñuy manipuler quoi bo xamanteni du minimiser waaw du yoon waaw wax deug ndax même buñu bëgg fuñu dekk nek tax ci yoon deug la kep guñ day parce ba nga dem ben buñu lay sa 27000 la la jox citation na la kay Babacar lo mi fayna 27000 am waaw alegi buñu ñëw dafa jox sama kayitu kër lañ baaw ana kayit bi nga fayewon mané mo ñu am ñu am kayitu kër nga ni way yeena ko def niñ ko defé en tant que nitu daru mbap waaw yewu ngeen waaw masallah yag ngeen dox xam ngeen li xew ci dëkk bi yow yaang ci yeena ngi Dakar di kaas kéré ngeen seen mouvement wala association tuddé ko daru ci kanam yow yaay chef association bi lolu bu doon am yow ya waro ndaka taxaw pour xex ko mais yow ci bopam yow salalu bop yow ya jitu ci lolu suma yebone lolu lobby la lobby bop yow ya ci jitu parce que yow jann nga ci merci beaucoup lijeenti wo keyiti xaar ba tay nga koy lijeenti tak bopam nga ko waron lijeenti ya sa wa groupe daru ca kanam li nga wone neex dama lolu man Babacar lo bi yow dañu dag pak dama len ne lolu dig nago ci wa dama non dama bëgg képp ko xamné nga jël ben pak amna ñox fi ndëkk bëggu ñu fa genn wa mëna mère nañ xol ñi xamné ni ñu bëgg nañu genn ñu wax ñu parcelle wa ndëkk am dëkk bi yëm né comme dañu jaay nañ jaay nit ñi mais ñu buñ xol ñom lu ci nit ñi bëgg nañ xol li xam mom la réglement souf tek ñu tëgg ci lolu wa mais bu ñe kenn nit nga jaag juroom ñaar parcelle kenn nit jënd juroom ñaar parcelle ki jënd 4 ki jënd 5 ki jënd 6 kenn nit la la wax lim la bo ndam la ci ko la neex xam lu leen yoto ñu jekke ne ko ben parcel ay ko jënd 7 parcel ki 4 ki 3 te man Babacar dama la waxal li lu deug du yoon ne xol ñu paré ñu jaaleen waxon nga ko ci jamono bobu afan ñu dag ci pack yi ndax bañ ñe dag pack buñ dag dañ ne deliver yuñ pack yi ciori am ñu dox ci waxti ñom bañ ñu ne ko ci wat na deliver nañ pack yi man na deliberation bu amé mais man indi quitation yu wara ne kep kuñ jaay sa kiy da nga ni moy yoon ko lolu kan moko def daru wala mer bi yeen ñep daru luñ def ko def daru luñ def dama dañ bëgg tukki dañ bëgg dekk ñu lolu lañ man waaw tay deug mer dañ ko fi tek pour askanu bi amé jëf jëfé mu taxaw seen askan seen jëf wowo su fekk askanu riñu biñ joggé ñom bu mu la ci top nakko li regal ma yi tek waaw tanku ci lolu ndax rew mi yaaka na ñun ñep ci ay loi lañ wala yu wara tanku bu fekk nak dañ ñëw né dañ bëgg dekk way xamni ñaar nit la waaw su xam ñaar nit la ñu mais mënoñ ñëw tok di jaay ba ses gambi la waxuma da giré dañ jaay ba ses gambi kon legui tol amatu fa ta gisuma kenn